ወንድሙና ለኦርተር ቁርክ እንደ ደማሳውስ ወባብ ይመባይ ዴሪ ኮንታን ከምገጂን ማማዩ ሳንሲብል ዩኑኑ ቦኮቲ ጃፔ ዲኮ ፈንዳላይ ኖ ጀሩን ንን ኮይ ፈን ጂናላ ማይ 200 ሚል ተዶኮ ማይ ፉፍ ንኮ ኮይ ፈኔ ሉ ኖይ ሙ ኖፕላ ቢላሂ ወላሂ ጂጌን ንገ ኸቱ ጎሬ ጎ ኸምኒ ወህ ዩንዳው ደን ለቺ ጃፑ ሉ ኡፕ ሚሊያር ቢስ ኒው ንገ ዮም ወለ ሙኖ ዳራ ሙኔ ማን ኪ ዱሞ ኮ ባይ ንዳ አምና ፉ ማ ታኸዌ ኒ ኖ ኮ ፈን ዱኮ ዋ ፉፉ ለ ዲለን ኬፑ ጂጌን ኒ ፉፉ ኬፑ ቡ ባህ ዲለን ዱሉ ሬ ማን ዴ ኮሞ ሙሰ ጃፑ ባ ፈን ሰይ ኖፕ ቦ ፓሬ ማን ጌ ኖ donc yu def ci bok non nga koy fene ndank ndank nanko mo xol numay nampaté wé nampat ba avim ñëwaat fekk fen nga ko bam contane bam sawar avim ñëwaat nga dor ko la lu neex li ci gën nak moy nga time sa jigen bamuy waja daanu nga daano ndor ak mom la ilaha illallah ba ngeen contanté ku ne nam woy ku ne ak sa façon aduna bu yaxula ci dafa neex ko bëgg woy lu neex la netali ni yalla bu ñu umbu am nañu xamul daanu yalla bu ñu umbu xolal bo ca paré door nga ko ñaar xam nga bayil mu sedd mais bul baye no mu sedd demal ci frigo bi indil ko kaasu ci bu sedd jox ko mu naan ndax jigen day hydrate su daano daano war rek lu bari lay perte motax jigen ñi boole ñaari goor ñi fo leen fekk ñu nga furi baaxul indil ko ben ji ngane ko bebe nanal indil ko ko ci kaw lal bi man budé man billahi wallahi tala damay ñew oddu sukku na la mama am nana nga nan ma akolat la phone la bijou la dem tegat kaas bi ñew teud den ak yow suma kaw ngay fanan lima len wax ni lool lay def xam ngeen yeen yene am serigne bo xamne lum len digel mo len ci jitu ko ko yeen rek yino ko ara ñu may top bind leen ko ma xol tapati bi fu mu tollu 214000 ma ngi ñu couper live